turu gumba yi nga dem def ci sa tur Pape Niang yaa ko def barki salaatul faatiha du ma la sosal nee naa la Pape Niang dama la yàgg suivre sénégalais yi di yërëmtalu ma naan Pape Niang mii li mu nekkee du dëgg du yoon parce que amoo droit yow di dajale ay doomu jàmbur ci sa biir kër mënoo jox garab Pape Niang mënoo liir bu baax yow looy yore ay dof dafa mel ni sax dof yi yaa leen gën a dof yow koo xamante ni yow jàngoo formation mais dof yi mën nañoo dajaloo ci biir kër gi sax benn dof jekki saa taal gaz bi rek def ci xosi alimet kër ga yëpp tàkk di mais yore dof du noonu xaalis moo la ci dugal barki yonent bi xaalis moo tax nga koy def defoo te yàlla tax da ngay def ngir aralu àdduna billahi wallahi wa rabbul kaaba bu ma jugee ci loolu Pape Niang ñu ñëw ci aali kalaj gi Pape Niang yow ki tëddee xale bu jigéen bi xam nga ko mais waxoo ko da nga xool ki gën a nekk dof ci TikTok ci sa gaa yi ci sa dof yi ah yow yaa tànn ki gën a bopp bi xel mi gën a dem te procureur mu ngi déglu da nga xool ki gën a dof ci biir groupe bi yow ki nga bett muy katta dof bi ci biir néeg bi ci biir douche bi ak ki nga teg di wax ak moom est-ce que benn la man xamoon naa ne lii day am problème parce que barki démb ci piscine bi nga ànd ak dof yi naan da ngay sorti dof yi ay dof lañu waaye da ngay gis dof bu yor taat yu mool da ngay gis dof bu yor dënn bu baax mais loolu nit moo koy xalaat waaye du dafay toog di ko imaginer gis nga dof boo ne ko dataa ngi nii xàmmewul bajoo ak bakken Pape Niang nit bu wéradi xàmmeewul lëf ak bakken lëf ak gémmiñ da koy jaawale dof dëgg boo nekk bajo ngi nii da koy tufli wala mu joggi ko dem yoonam dof du xamee bajo ki ko katta violé ko tëddee ko kooku nit njaay la bu dul yow Pape Niang sa xarit yooyu ngay àndal kenn si ñoom moo ko tëddee lii moo yenu maanaa waaye nga toog naan kaan yow lu tax nga def lii war nga mën a gaañ waa dof di nga wax ak dof naan kaan gaañ kan mooy wax ak dof ci live li nga war a wax ak dof bi demal nga wax ko procureur mais fan ngeen gisee ci àddina nit njaay mu teg dof di wax ak moom mais dof kenn du wax ak dof wérul sénégalais yi bu leen gaaw a am émotionnellement Pape Niang mi day utiliser sénégalais yi di lekk ci kaw dof yi di lekk ci kaw nit ñi wérul ñi billahi wallahi wa taalaay ki mu taaj noonu naan kaan yow lu la nga katt ko ñaata yoon nga ko def ñaata yoon nga ko tëddee yow lii nga may fayee waa dof dafa am xel ba xam li mu def mais dof xamul lu mu def ak lu mu deful boo taajoon dof nga ni ko dégg naa yaa nekkoon ak Obama dalay wax waaw maa nekkoon ak Obama dof moom xamul lu muy def dof boo toogoon dof nga ni ko yaa moom palais de la république dalay wax waaw Pape Niang loolu maa la ko gën a xam maa la gën a xam ne dof bu àndul la conscient tranquille am kooku loo ko laaj ne que yaa ko def danaan laan maa ko def donte moom defu ko waaye bu àndoon nag xelam xam ne liñ koy tuumaal doomu jàmbur la dalay wax ne la Pape Niang si sa équipe bii diw mi yor sa caméra bi moo ko tëddee wala mu ni la kii yor sa nangam moo ko tëddee wala mu ni la Pape Niang yaa may yor di ma faj nag waaye carrément yow mii yaa ko tëddee mais ki ngay waxal amul xel ki ngay waxal wérul nga woo yaayu jàmbur lan moo gën a ñàkk kersa lii woo yaayu jàmbur naan kan sa doom ji Salimata moom de la ma ndogal dal ci moom dañ koo tëddee tuur ndawam Pape Niang yaa jaay ndawu Salimata kon lii moo mën a am yow yaa waxaale ak boroom alal indi ko ci biir kër gi ne ko damay wuute lii waaye boo tëddee ak moom am dof yu jigéen ak amaanduru dof waaye dama petti naan gis ngeen fi may waxee gars yi est-ce que yéen a ngi déglu est-ce que yéen a ngi teewlu est-ce que yéen a ngi may jëli
non am xel bu bari sax baaxul ci nit gis nga bu la yàlla mayee xel pour xalaat la gis nga dof moo mën a romb pôle mbalit ubbi ko di ci lekk loolu nit bu ko def da ngay yendoo wàccu fanaanoo wàccu waaye dof da koy def ba pare xelam du teey parce que xel mooy nit bu sa xel bi nekkul ci yow maanaam mën nga gis ay puub nii di ko raay sa kanam te doo ko yëg mën nga jël dof mën na jël am na capacité jël ay puub di ko raay ci kanamam dof rek ko man wala mu jël ay puub di ko def ci ay boppam ci kawar gi dof mën na loolu waaye nit njaay nit ku ànd ak sagoom kooku du mës a jël ay puub di ko diwoo waaye dof day jël ay puub di ko diwoo dof buy violé kenn mës ko dégg ci àddina Pape Niang lii doo ko fi njëkk a def histoire Sénégal histoire àddina bi ba àddina bi sasoo ba léegi mësuñu dof la ñuy fekk mu toog ci buntu kër ñu jël dof bi yëpp ko ci oto dem tëddee ko lii moo yenu maanaa ba àddina sasoo ba léegi dof la ñuy violé waaye kii violé dof toujours procureur kooku dafay wér wakkulil xaq wala kaana murran ay soko maa pertinent man waru moon judd si jamono ji sax parce que jamonoy naa féqi laa tombeel su ma waxee nii ba pare dañ may tax di ma saaga ay ndey parce que xam nañ ni li may wax booy dëgg parce que dof laa la wax dof bu wéerul laa la wax de xoolal xàmmeewul data ak bakken xàmmeewul bajo ak bën-bënu noppa gis nga dof moom boo ko joxee jigéen ne ko katt ko day jël kooy bi rek dugal ko ci biir fii naan kaan mu ngi neex parce que dof la xamul lu muy def yow dof nu muy ràññeewee data ni kii daa wéera di ba jamono sosoo ba léegi dama ne Pape Niang ki la fay ay millions moo xam 20 millions la pour tëddee dof bu am règle loolu sëriñ yi dañ koy digle te Pape Niang yow lii business moo la ci dugal noo yokkee sa am ngay wër lii procureur na ci jug ñu leeral kaa bi lii doyuma jigéen boo ko juutalee data bi dootu xam nga loolu nit ku wér moo koy mën a xam nit ku wér koy mën a xam am na dof boo xamante ni dafa ñëw fekk maanaam jigéen bu def taatu neen muy laajte loolu dof moo ko mës a gis dof moo ñëw fekk tàntam di summeeku dof bi ne si jàkk dem di ko nettali ci biti data tante ji la gis de waaye bu mu génnee ci mbedd mi waxul loolu dafa ni sama tante daal data bi maanaam sama tante daal diggante ñaari tànk yi dafa am dagg-dagg xamul ni dagg-dagg boobu mooy lëf loolu mooy narapaay looloy naana njaay loolu la góor ñëpp di wër ci jigéen mais lu mu ci xam wérul ku àndul ak sa sago yow mënoo xam loolu dof du violé dof Pape Niang yow yaa ko tëddee wala yaa jaay ndaw xale bu jigéen bi ba noppi woo yaayam amoo sutura amoo bàmmeelu biir naan kaan sa doom dañ koo tëddee dañ koo juutal ci duus bi mais maire bi sax non day saa maire bi nag xam nga ñàkk am moyen moo waral sax mu tontu loolu lim la tontu non yàllaa ko dogal yàlla dogalu ko lii am nii Pape Niang mii moo ko dogal du yàlla bàyyi leen yàlla dogalu ko yaayu xale bu jigéen bi amul lu mu yoree doomam sësul fenn te yoral nañ ko doomam dootul wër di naan sama doom ma nga ca àngal bële sama doom ma nga ca àngal bële sama doom ma nga ca bopp koñ bee bu nekkee ci kër Pape Niang yaayam day am xel mu dal donte Pape Niang day liggéey ci kaw malade yi Pape Niang la lay liggéey Pape Niang du milliardaire Pape Niang du borom entreprise Pape Niang jaayul kes ku mburu Pape Niang liggéeyul dara ñi mu àndal équipe am liggéeyuñ dara te ku ci ne da nga am salaire sénégalais yeewu leen ponkal mu am ñaari jabaram dolli ci ñaari jabaru dof moom am na ñaari jabaru dof faj na ñaari dof ba ñu wér mu takk leen te moom day jekki Pape Niang dafa mel ni pervers nasasi day jël dof yi solal leen yëre yu sexy seen cus yi di feeñ Pape Niang di bànneexu moom plaisir wu dof la am na góor ñoo xamante ni du ñu kattanteeg seen moroomu yaay la ñuy bëgg a tëddal am na góor ñoo xamante ni
jigéen ju wérul lañ bëgg a tëddee am na góor ñoo xamante ni maanaam xale bu tuuti ñooñu ñooy les pédophiles ñu am na ñoo xamante ni maanaam xale bu amagul cokk lañ bëgg di tëddee loolu ay vice la am na ñoo xamante ne dof rek lañ bëgg a tëddee ku wéra moom wérul daal loolu yëpp am na ci town bi ba pare maaraa yi dañ lay digal boo bëggee am alal da ngay tëddee dof bu am maanaam ndaw dof bu am ndaw loolu ji xaalis boobu bu doon Guinée Bissau la wala Côte d'Ivoire la wala Abidjan la da nga koy jaayee 200 millions jëm kaw te wóor na ma ni Pape Niang benn 10 millions lañ la jox ngay jéem a nëbb affaire yi noonu quoi di jéem a camoufler naan waaw dof bi de moo tëddee dof bi comme ça cas bi jeex du jeex de mani du yam foofu procureur mooy creuser procureur mooy gëstu jéem a xam yow li nga teg ci nopp sénégalais yi est-ce que dëgg la da ngaa bëgg bu la procureur jàppee ñi nga daan dimbali seeni ay doom génn di jooy di la gërëm naa ne Pape Niang bi ñu jàpp di daan dimbali yow mosoo dimbali dof yi yow mosoo jàppale nit ñu feebar sa dërëm mos see dem sa dërëm da nga gën a yeewu sénégalais yi nga jaar ci seen sentimental ku la naxa katt lëfal ndeyam li may wax bu dul dëkk man siis bii ma toog nii yàlla naa fi katt ndeyam wow koŋ mais Pape Niang ban intérêt nga am yow pour di jàppale dof yi nga war a xëy uti liggéey yore sa ndey yore sa baay yore say doom toppatoo sa avenir u ay doom nga defoo loolu ngay lijjanti ay dof état bi ñoo leen war a faj te état bi sax mënu leen faj yow lii boo ko defoon Europe ñaari fan ñu jàppale tëj la prison Pape Niang Ndella Madior Diouf de ba muy ku biiral yóbbu kër Ndella Madior di denc rek ba fa benn xale feebaree dee procureur dafa dem coppati Ndella Madior Diouf yóbbu ko Ndella Madior Diouf ca prison ba parce que amu ci ndogal amu ci droit pour nga yore ay xale da nga war a am certificat